من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yoon ci suuratu nuur ci laay 58 sunu boroom ci mbaaxam di leeral jaamam yi li nga xam ne moom la bëgg ci ñoom tam li mu bëgg mooy ñépp texe àdduna ak àllaaxira moo tax dañul di wax ci téeram bi ne lu ngeen fu ngeen ma mën a féetale ci doyo wala boog seen gis xasab ak seen gis-gis bi ak seen xam-xam bu gàtt bi di ma dendaleek ay jaam ni yéen wala di bokk may bokk ak ñoom sama nguur gi loolu lépp taxul ma mer boo xam ne danaa leen jéppi ba di leen alak yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax li ma def ci moom ci yërmande joo xam ne defuma ko ci benn jaam ci ñi ko jiitu woon ñi ma yónni woon ci kaw suuf ba moo tax ñi ba naan weddi ci yonent yépp ci seeni xeet dama leen alak ba mu des moom ngir jagleel gu ma ko jagleel kon war ngeen a bàyyi xel ci yërmande jooju ma am ci yéen ngeen dellu ginnaaw xam ne man maay buur boo xam ne kenn melul ni man ci lenn ci doole ci xam-xam ci dayoo moo tax mu ne li ma leen waxoon ne amul kenn ci yéen ci fii ngeen nekk ci kaw suuf di daagu leeral naa leen ci ne li leen tiim muy asamaan maa ko moom leen loolu nag moo tax mu ne kazalika jamono ju ne rek yu bayyinu lay leerale yàlla lakum ñee leen al ayaati atteem yi nga xam ne ñaari pàcc rek la digal leen ngeen def war a def kem seen kàttan ndax xam na ne li mu digle mënu leen def lépp ni mu ko bëgge waaye kem seen kàttan ngir yéen ba nekk mu baaxam waaye li mu leen tere lépp nag xam na ne mën ngeen ko bàyyi ku def wallahu alimun xam na ne def nga waaye ku deful it xam na ne defuloo ndax buur la boo xam ne xakimun ku xereñu lool ci dayoom ba ci kàttanam nga sañ-sañam ba wa ida balaga al atfaalu loolu ma leen waxoon ne ci wàllu tegginu waajur bu góor weeg wi jigéen ñi nan lañuy nekke ak seeni doom ci kër gi wala boog doom yi nan la ñu duggee ci ñoom ci ay waxtu ma séddaleenu ko ñetti waxtu yoo xam ne bala ngeen a dugg ci seeni waajur war ngeen a fëglu ba ñu digal leen ngeen dugg muy njalbeenu fajar wala boog digg bëccëg bi nga xam ne si lay war a ñëwee noppalu wala boog ci guddi gi nga xam ne julli na géewe ba noppi war a fatu ndax waxtu yooyu day fekk ñoom nañu mel seeni doom bëgg ñu fekk leen ci bett leen ci kon war lañu dem waaye it mu ngi waxtaan ne mu ne leen am na yeneen waxtu yoo xam ne nag ñooñu mooy ñi nga xam ne ñu ndaw ñi ak ñu mag ñi it wa iza balagal atfaalu minkum su fekkee dem ngeen ba majeur it nga xam ne xàmmee ngeen ràññee fal yastazinu nañuy déglu bu ñuy dugg ci seen waajur sàkku ndigal ca waxtu yi kama stazana niki mu sàkkoo woon dugal ci ñoom allazina min qablihum noonu nga it loolu dara rawat ne ko lul wormo ak teggin lay jàngale foofu ci diggante ay doom waa kër gi ak seeni waajur wala njaboot gi kazalika ni ke noonu yubayyinu da leerallahu yàlla lakum ayatihi ay atteem wallahu yàlla xalimun xam na ku def ak ku deful xakimun ku xarañu la it ci li nga xam ne dogal na ko wala bind na ko waaye it wal qawaida min an-nisaa am na ci jigéen ñoo xam ne nag digaloon naa leen ne leen su ngeen di génn kër gi na ngeen solu solidu yiw bu dara feeñ lu dul seeni tënqi loxo ak seeni kanam ndax rek fekk seen dopp ak fekk diggante seytaane ak seen diggante
ndax jigéen ni ko yàlla def ci moom ab taar war na taaram booba am na place yoo xam ne góor gu ne waru ko gis lu dul jëkkëram donc ak ñi ñuy waxoon ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñi nga xamee ne bi diggante bi nit góor gi nga xam ne araam na mu takk ka wanoon nañ ci ginnaaw waaye am na ci jigéen ñoo xam ne dem nañu nag ba màgget gisatuñu bërëg wala bokk seen seen bànneex demeetul noonu ñooña am nañu la ñu tere woon ñële danañu ko oyofal ndax léeg-léeg mën nañu sumb ko ba solin woo xam ne mën nañu musóoru ko tey am waaye kool ko mën naa bañ a am ndax xemmam teef ga ñu doon xemmam ci jigéen ju toll ci digg dootuñu ko am nee na yooyu mën nañu yàlla may na leen ñu solin woo xam ne wéyam rek la donte nag mu ngi ñëw ci kanam li yàlla wax moom ñépp mu tënku ci moo gën mooy ñépp solu yiw donte da nga màgget booy génn nag boo nekk ci foo mën a nekk ñooñu mooy ñan mu ne allaati la yarjuna nikaahan mag ñi nga xam ne dem nañu ba xemmamatuñu ànd ak am sëy bëgg ko ndax seen ak màgget ñooñu fa laysa alayhinna déet di leen war wala déet di leen di yàlla di warlu ci ñoom ñuy am bakkaar an yadaana siyaabahunna yëre yi nga xam ne waxoon na ko may kool ga wala la ngay teg ci sa kaw ci suturlu ci sa dënn bi weer ko wala sa baat yooyu mën nañu ko yàlla teggil na leen ko ndax booba ñoom nekkatuñu nit ñoo xam ne dañuy mën a indi fitna ci diggante góor ak jigéen ndax fa ñu àgg ci wàllu ab taar waaye nag bu ñu koy def xayra mutabarjan war na mekk mag ñoo xam ñu yiw waaw bañ ko ba ne jigéen ñaare dina màgget te teewul buy sañ di génn léeg-léeg di mel ni xale yu ndaw moo tax mu ne bu ma lay tere loolu it bu ma la ko mayee fekk na nga fekk it jigéen ju sangewu bañ a wane ne màggateguloo bisi ngay mutabarijatin bisi na waaw te loolu am na mën nga am de 60 ans ci war nga xam ne war na ko dëgmal nga foo xam ne loo doon def ca ndaw ci 30 ans waratu la nga gën a fokk gën a dem jublu sa borom wa an yastaafifna waaye nag yàlla nee na ñun mel ni ñu meloon waroon a mel ca seen ak ndaw solo su lu wëne moo gën ci ñoom xayrun moo gën lahun ne ñeen wallahu samiun te gën a képp kuy wax la mu waxul lu safaane wala nga koy def ndax waaye alimun ku tënku ci jigéen ju tënku ci li mu bëgg it xam na ko boo gisee jigéeni laayeen ci suñu màgget yi gis nga loolu yàlla mayoon na leen ci loolu gis ñoom da nga def loo màgget da ngay gis bu ñu soloo jol kool bari ba ne yor ko teg ci kaw nga xam ne kon ñoom yàgg nañoo tënku ci li nga xam ne donte mayoon nañu leen ko waaye ñoom fa leen fekk dañu daan sol boo xamee ne ba noppi yiw waaye teg ci kool ci seen kaw te loolu moo war jigéen ju ndaw ñi nga xam ne digga doomu laysa alal ama waaye ki nga xam ne nag dafa gumba xarajun ndax kooku alakuleel ku gisul du mën a gis taarab jigéen wala alal araji xaraj wala ki nga xam ne bi yàlla nattoo na ko it mu laago la alal maridi wala koo xam ne dafa feebar xarajun ci li nga xam ne teg na ko ñi nga xam ne safaanoo na ñi ñu waxoon léegi ala anfusikum ñooñu mën nañoo nekk ànd ak jigéen ñooy toog ci lekk benn place ci kër gi ala anfusikum bu boobaa nag teggin war ma ba nga xam ne waxoon na ko ci diggante waajur wi ak njabootam dugg ak génn waaye mu ne woon it maa ngi leen di tëralaat beneen tëril boo xam ne it lépp taraanga la lépp day indi sutura ci kër gi ak bennoo mooy façon lekkin wi moo tax mu ne yéen amu leen bàkkaar ñi mu wax yépp wala mu toggoo coono wala ak tiisoo an taakulu ngeen lekke min buyutikum ci seeni néeg waaw buyut mooy buyuti nag bu ñu neexee am na néeg boobu néeg waajur wala néeg doom yi la bu ma ci mën nag ci kër gi biir kër gi la aw buyuti abaikum wala seen néegi baay su leen neexee muy néegi seeni doom ñu lekk fa wala seen néegi baay aw buyuti ummahatikum wala seen néegi yaay aw buyuti ixwaanikum wala seen néegi ñi nga xam ne seeni frère lañu moo xam mag la wala seen rak
aw buyuti axawaatikum wala seen néegi jigéen seeni jigéen ñi nga xam ne mag ñoo leen mag wala ñoo leen feete ndaw aw buyuti amaamikum wala seen néegi baay tëx aw buyuti amaatikum wala seen néegi bàjjan aw buyuti axawaalikum wala seen néegi nijaay aw buyuti xaalaatikum wala seen néegi umpaañ seen axawaalikum su dee nijaay mooy ki nga xam fekkan bokk na ci sa wàllu meen aw buyuti xaalaatikum wala seeni tànt ñi nga xam dañoo bokk ak seen yaay aw ma malaktum mafatixuhu wala ñi nga xam ne yéena leen moom place yi nga xam ne yéena leen jagleel donte dëkkuwaay du dëkkuwaay yéena ko moom yooyu réservé ko ñeneen ñoo ko bi maanaam da ngeen ko fa dëkk muy yeneen néeg yoo xam ne kenn dëkku ci yéen yooyu it mën ngeen fa toog lekk en famille aw sadiqakum wala bokk seen néegu xarit nga dem seeti wat sa xarit ngeen lekk ci néegam loolu dara nekku ci laysa alaykum junahun bu boobaa nag boobu amatu leen bàkkaar an taakulu ngeen lekk jamian lii mu wax nag ñoo ñépp mën ngeen a nekk ci benn ndab benn yoon muy benn ndab li aw ashtatan wala boobu bu ngeen toogee ci néeg ba ñu def ko ay plate bu ci nekk mën na ne waaye bi gënal lii te mooy ci wàllu milieu islam ñu ci ëpp ci famille dañuy teg benn bool ñépp a toog ci ndax moo ëpp barke waaye du tee it yàlla daganal na ñoom ñu nekk ay palaat kenn ñu nekk ci benn néeg waaye kenn ku nekk ak palaatam fa ida daxaltum buyutan la ma waxoon di feddali bu njëkk ba rek su ngeen di duggee ci néeg yi néeg yoo xamee ci kër gi fa sallimu ala anfusikum bu fee na yow yaa ngi dugg sam néeg xam nga ne kenn ko fa waaye ci war mooy tegginu islaam nee na yàlla nee na fa sallimu ala anfusikum nuyu leen seen bopp nan lay nit ki nuyu boppam xam ne néeg bi kenn nekku ci waaye nag ci zahir nekk nit nekku fa waaye dañu ne néegu jullit lu ci ëpp su fekkee ne nit ku tënku la ay malaaka mën nañu fa nekk moo tax mu ne fa sallimu ala anfusikum mu ngi mel ni da ngeen a nuyu malaaka yi te malaaka yooyu ñoom moo tax ñoo yonente salaam daan jàngale boo nuyee da nga naan assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina bi ngay def ci taaya noonu ngay nuyoo néeg ba assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina nuyu nga sa bopp waaye nuyu nga malaaka yi fa ne te dañu lay delloo lépp di aw yiw nee na nuyoo boobu nag taxiyatan nuyoo la boo xam ne min indillaahi yàlla ko digle yàlla sunu borom moo ko digle te moo tax mu barkeel ndax la baat yooyu baat yu tedd la aw yiw rek moo dañu ne mubaarakatan di mu ñu barkeel waaye tayyibatan bu te tey ndax baat yu tonawu la mooy jàmm yàlla nekk ci yow nii kazalika nii nag yu bayinu lay leerale allahu yàlla lakum ñi leen al ayaati ay ateem lu aju ci seen diine laallakum ndaxtelee ci leeral gi taqiluna di ngeen am xel ne xam ne kii la buur bu mel nii di la leeral ci sa diggante sa dund jaamu yàlla gi mu la teg yëpp ni muy yaatu dale gi ci sa kër ni ngay dundeek say doom ni ngay dundeek sa soxna ni ngay jëlëfante ak i jàmbur ak dëkkandoo yooyu yëpp yàlla nee na leeral na koo amee xel di nga xam ne kii jàmm la bëggal ci àdduna waaye mucc la bëggal ci àllaxira da ngeen xam ne nag ki tënku ci lii mel nii mooy innamal muminuuna ñi nga xam ne gëm nañu yàlla wër dëgg-dëgg allazina te ñi tënku ci samay waaw bàyyi samay tere allazina mooy ñi nga xam ne amanu dañoo gëm billaahi ci yàlla wa rasulihi ak ndawam la wa ida kaanu su fekkee ne nekk nañu maahu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ala amrin jaamiin ci mbir moo xam ne wala waxtu woo xam ne yonente bi dafa daj ak jullit ñi moo xam jàkk ji la moo xam balas mu mën a ne waaye li ci ëpp jàkk la woon nee na bu boobaa ni ma leen di jàngale teggin ci seen kër noonu la leen jàngalit nan ngeen di toggeek yonente bi ci mbooloo moom ak bu ngeen bëggee jóg nan ngeen di def mu ne bu su ngeen nekkee ak moom noonu lam yazhabu bu kenn dem ci jataay jóge ci jataay ba xatta yastazinuhu bu dul da nga ne yaa rasulullah de man day nga jégal ma dama am soxla dem waaw jataay bu rëcc ko dem waaw boo nekkee ci jataay bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mayu la sañ-sañ ngay génn te yonente bi joxu la digal
loolu moo war ndax loolu mooy war ma ndax loolu yenn naa fexe moo ko daan def bu ñuy wax rek ñu rëcc ko dem waaw di déeyoo di dem yàlla nag ne ku gëm yàlla ak ab yonentam yow mi boo toogee ak yonent bi ci jataay bala nga jóg na nga yar hatta yastazinu inna alladina ña nga xam ne nag yastazinuka loolu ma def su fekkee ne ñu ngi koy def jullit yi koy def ulaayika ñooña day lazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna nangu naa ne gëm nañu billaahi ci yàlla wa rasulihi ak ndawam te it maa ngi lay digal yow yonente bi fa iza stasanuuka su fekkee ne ñoom sakku nañu kenn ñëw na ci jataay bi ndéeyoon ne la ah digal yaa rasulullaah kat dama bëgg nga dimbali ma wala nga jégal ma dama am soxla dem li baadi shanihim ngir benn aajo bu mu am nee na fa zan liman shi'ta ku la ci soob booba dam du ma jox ndigal waaye ku la ci soob nga jox ko ndigal mu dem te yonente bi amoon na cofeel ak yorma ci jullit yëpp ci saxaaba mi ba ku ci wax it dala ku ci jégalu ku ci ñaanoon ndigal yi day dem dalay jox nga dem waaye boo ko joxee ndigal mu dem bu ci topp bu ci nekk bu nanga ca toftal wastaghfir lahum allah ña nga sàkku yàlla ne la ah waaye jaamu bi yàlla di joxal naa di waaye yàlla na yàlla jéggal la waaye waaw boole ci loola ndax amaana it lu waaja ci boppam muy am njaayeen rek soxla bu du woon soxla bu farata waaye pour jóg ci laay ba waaye ndax bu boobaa def na lu tooñ loo xam ne ak tooñeel la waaye yàlla bu ko yàlla jégale mu jég si yonent bi salaasum sàkkoo jéggal ñu jéggal ko ndax inna allaha na ngeen xam ne yàlla gafurun jéggalaakoon la rahimun yërëmaakoon la la tajaalu nag bu leen def yéen jullit yi duaa rasuli li nga xam ne mooy sunu boroom def ci diggante moom ak yonentam moo féete kaw lépp li ko ab jaam beneen jaam di ko def moo tax bu leen tollal ne jaamook yonent bi sallallahu alayhi wasallam baynakum ni mu leen di ootante yéen wala ni mu leen di ooye bu leen defee ne noonu ngeen ko war a déedéet da ngeen am war ma ci diggante seen diggante ak moom waaw moo tax mu ne la tajalu du'a rasuli yonente bi ni mu leen di oowe war la méngoo ak yéen ka du'a yi ba'dukum ba'dan ni ngeen di ootente yéen seen diggante waaw damay waxoon mën naa ne Omar Ndiaye Omar Ngala Ndiaye wala Babacar Ndiaye léeg-léeg na man ne imam Babacar wala El Hadj pour war ma loolu léeg-léeg ma gàttal waaye yonente bi sañoo gàttal yaa rasulullah immaa nga ne yaa rasulullah wala yaa habiballah yaa xatima nabi loolu la bëgg ne na ngeen koy wooy yonent bi pour wormal ko bu leen jaar direct ci turam ku ko def nag xat ya'lamu xam na allahu yàlla allazina ñi nga xam ne yatasallaluuna minkum xam naa ne nee naa leen bu leen nekkati jataayam di rocciku ku ci dem di rocciku ne xam naa ko ya'lamu lazina yatasallaluuna minkum képp koo xam ne def nga loolu nga rëccu ko rek sàkkoo ndigal mu deew la li wasan waaw bu boobaa nag da nga xam ne def nga loo xam ne waroon nag la mu bëgg te xutti nga war may yonente sala xutti nga santaane yàlla juyoo nga ak moom it moo tax mu defal yahzar na moytu alladina ñi nga xam ne yuxaalifuuna dina juyoog an amrihi ci ay santaaneem te li moo ko santaaneem moom sunu borom boobaa nag bu ngeen ko defee an tusibahum dana leen dab fitnatun am nattu wala fitnatun bàkkaar boo xam ne kii nattu tiis woo xam ne mën na leen ko teg wala nattu boo xam ne mën na leen ko teg ndax ñàkk war may yonent bi sallallahu alayhi wasallam te boobaa yoo ko yóbbu soobu wala boog aw yusibahum bu leen ko tegul fii ci àdduna an yusibahu mu buggal fële mu jàpp mu dajeeg ñi yéen ci azabun alimun mu buggal leen fa buggal mu tar ngir juyoo bu ngeen jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna ala na ngeen xam ne inna lillahi ñeel na yàlla maa fi samawati lu nekk ci asamaan yépp sunu borom moo ko moom wal ardi ak suuf si kon li ngeen ma ne am naa ku ma bokkal suuf wala sa asamaan si loolu waxi neen la man kenn lu fi nekk ci kaw asamaan ak suuf lépp maa ko fi def xad yàlla mu xam na moom sunu borom ma antum yéen li ngeen nekk alayhi ci moom su ngeen nekkee ci li nga xam ne wax naa warlul naa leen ko wala boo ngeen li ngeen gëm ne wax naa gëm naa yàlla su ngeen ci nekkee xam naa su ngeen ci nekkul xam naa ki gëm xam naa ki nafeq
wa yawma yurja'una ak bés bi nga xam ne yurja'una danañu leen delloo ilay jëm ji moom te boobaa kenn ku ne fa yunabbihum dana leen xamal bi ma la nga xam ne amiloo doon nañu ko jëf ci àdduna su ko defee kenn ku ne mu fay la bu dee lu baax mu fay la bu dee safaan ba it mu fay la ndax wallahu yàlla moom dañul di nekk koo xam ne alimun xam na bi kulli shay'in lu mu ma doon ci mbiri jaam bi suratul furqaan bismillahi rahmaani rahim tabaraka kawe na allati buur bi nga xam ne nazzala wàccana alfurqaana alquran ala abdihi ci jaamam li yakuna ngir mu nekk lil aalamiina ngir ñépp nit ak jinne ñoo ko bokk ñoo moom alquran ji ndax di téere la boo xam ne ñëw na pour sant leen ñu jaamu seen borom bàyyi ay tereem moo tax mu ne naziran ñëw na nag pour xuppe ñi nga xam ne dañu ko weddi bañ kaa jaamu ngir la mu leen di xuppe nag mooy mbugal la nga leen di xaar allazi mooy buur bi nga xamee it lahu ñeel na ko mulku samawaati nguur asamaan moo ko moom wala ardi ak suuf walam yettaxis di jàppul tànnul it wala mu jàpp wala dan doom ci ay mbindeefam amul doom ci ay mbindeef amul kenn ku nekk doom ñépp am jaam la walam yakun lahu sharikun te amul kenn ku mu bokkal it fil mulki ci nguuram gi wa xalaqa mu bind kulla shay'in lu mu mën a doon doonte nag am nañu ko nanguwul waaye nag ñàkk nungoog bañ a nungoo yam mooy nee na may buuru àdduna ak àllaaxira te àdduna gi it moo asamaan lépp li fi nekk fa qaddarahu taqdiira lépp lu mu fi def dafkaay mu yemaw li dara ëpp ci dara yeesu ci asamaan ni mu ko bind gis nga ni ma ëppul yeesul suuf it ñëw na li mu fi dogal it ci li fi nekk ci ay jaam jumatale ak li nga xam ne moom lañu aajowoo lépp ci jur gi ci lépp njanaaw yi ak ndox mi lépp daf ka calculer léegi li jaam yi soxla dara ëpp ci waaye dara yeesul jaam yi nag ñooy dem ba li yàlla li mu leen tëralal ñu dem ba di jalgati moo tax li ñu naan lii manqué na lii manqué na waaye sunu borom moom asamaana bu suuf si li mu fi def lépp moom xam na li ñu soxla ba kër yomal xiyaam di taw buur boobu nag ba mu defee loolu ba noppi jaamam yi li waroon ci seen diggante ak moom ñu nangul ko waaye wattaxadu dañoo jàppi ñan ay yéefar yi min dunihi walis yàlla mi nga xam mooy buur alihatan ñu teg fi yeneen yàlla ne ñoo bokk ak moom nguuram bi te yàlla yooyu day laa yaxluquuna doo dem ba ñu bind mën a bind shay'an dara ci li mu bind lu mel ni li mu bind wahum ñoom yuxlaquuna te loo ñoom ci boppam ñooñu ñu ne ay yàlla lañu yuxlaquuna dañu leen a bind te it wala yamlikuuna ñoom yàlla yooyu amuñu li anfusihim seen bopp amaluñu bopp seen bopp darran len la lu ñu mën a lor seen bopp wala nafaan wala ñuy jëriñ seen bopp te loolu Ibrahima wane na ko ba muy moñaxe yàlla yu ndaw yooyu bàyyi fi yàlla yu mag yi yàlla joo xam ne mënul défendre boppam ba ñu toj moo joxe ko yàlla jay mag mënu leen a défendre kon ñooñu du ñuy yàlla kon nan la ñuy jëriñee seen ñi leen di jaamu te moo tax mu ne wala yamlikuuna ñooy yàlla mënuñoo mawtan ñu rey benn bakken ndax binduñu ko wala xayaatan mënuñoo indi it benn bakken benn jib muy dund ci kaw suuf kon yow mënoo bind kuy dund waaye mënoo rey amuñu sañ-sañ boobu wala dëkk wala waxatuma la sax wala nasuran wala ñuy dekkil keneen ku deewoon loolu man rek la man may dundal may rey may dekkal waaye su yàlla yooyu wa qaala alladina kafaru waaye ñi nga xam ne weddi nañu ñu dañ di wax di nuur di wax rek yow Muhammad lii nga nu wax lépp in hada alquran ji nekkul lulul illa ifkun da nga kaa sos waaw lu sos da nga ko sos ndax iftaraahu Muhammad mii da ka fabriqué boppam te ba mu koy fabriqué du caagi nag coobare boppam rek moom rek la déedéet ba mu koy fabriqué dafa am ñu ko dimbali wa anahu dimbali na ko alayhi ci loolu mu sos alquran jooju qawmun axarina te mooy yahud yi nee na ba am na fu mu daan fréquenté koo mu doon dem boroom xam-xam la moo ko daan dimbali yàlla nee na faqad jaau ñooñu may sosal ne alquran ji dañu ko fabriqué faqad jaau dikke nañu zulman ak tooñeel goo xam ne metti na jéggi na dayoo ci ak ci bakkaar wa zuurante ak neen la it lii fen kese wa qaalu ñu wax ne ba tey
alxuraan jooju nekkul lu dul asaatiirul awwaliina léebi gaa ñu jëkk ñi rek la seen maamaati maam yi waaw iktatabaha moom Muhammad doona dakaa toxal iktatabaha dakaa toxal ci ay nit boroomi xam-xam ñeneen ñu doo xamee du ñu nekkuñu ci arab yi fa hiya ba mu moom téere boobu fa hiya tumla alayhi ñu ko doon dicté ña ko doon dicté nag ba jël ko moom la ñëw di ko jàng ci ñun naan yàlla ko yónni bukratan ci suba wa asilan ak ngoon guddeeg bëccëg rek bu Muhammad ñëwee rek naan yàlla wàcc na alxuraan te fekk yoo moom dakaa toxal ci ñeneen xul wax leen ne yéen a mën a fen al téere bi anzalahu wàcce naka allazi buur bi nga xam ne yaalamu moo xam assir likkum démb lu feeñul wa lu nëbbu te xamu leen ko fi samawaati li nekk ci asamaan lépp dara umpum fi ndax lu fene maa ko fa def waaye wal ardi ak suuf wa innahu nekk buur boobu nag kaana dañul di nekk gafuuran di jégalakoon di muñalakoon ndax ñi muy jégal nag mooy ku rëccu defoon lu safaanoo delluwaat ci moom tuub mu jégal la ndax rahiman mooy borom yërmande wa qaalu dañu ñu di wax it ne ñoom ñooñu yéefari maa li haada rasuli waaw sax moow man Muhammad mii sax ak li muy wax lépp nun da leen naa nu gën a jël am na leneen lu ñu jaaxal ci moom mooy lan yaakulu taama yonent boo xam ne yàlla koy nee na borom asamaan ak yónni malaaka yi dañuy wàcc ci moom te moom mu ngi bokk ak ñun suñu lekk wi ci kaw suuf waxuma la dara sax waaye wayam chiifil aswaaxi mu ngi mbëkkanteeg ñoom ci marché yi bu ñu dem ci marché yi gis ka waaw kii man nan lay nekk ab yonent waaw dañu defee ne nag ab yonent rek de malaaka mu ñëw ci ga asamaan si wala léppam ji di jóge ci asamaan si waaw léegi daal ala lawla li waroon kay bu fekkee ne yonente lawla unzila ilayhi su fekkoon ne yonent dëgg-dëgg la dañuy wàcc ci moom malaaka yi wàcc ci moom bu ñëwee fa yakunu maahu ànd ak moom malaaka mi bu ñëwee moo xaat waxee ñu ne Muhammad li muy wax dëgg la de waaw li muy wax dëgg la wala boog aw yulqa ilayhi kanzun wala ñu gis mu ñuy wàcc malaaka yi di wàcc ci moom ay xaalis di ko wàccal xaalis di mu soxla jaru muy bouger dem ci marché yi wala boog su amul loolu aw takunu lahu jannatun mu am tool boo xam ne ñu ne kii toolam Muhammad la lu mu soxla du dem ci marché bi ci toolam lay koy jële direct su ko defee yaakulu minha la muy dund lépp ci tool boobu lay jógee waay wa qaala zalimuuna yàlla nee na waaw gaay yii yéefar yii dañ di wax dañu ñu di wax rek li nga xam ne wóor na ko ne li ñuy wax lépp ay fen la waaw li ñuy wax mu nga naan yéen ba ñu waxee rek li ñuy wax lépp askanere Muhammad wax boo jeex daal di gestu ñi nga xam ne nag ñoo ko gëm lu ñu wax yéen daal yéen ñi ne Muhammad mii di dëggal yonente Muhammad mi naan yonente la di ñu tëkku alaxira in tattabi'una topp leen illa rajulan benn góor boo xam ne masxuuran dañu ko jabar kii dañu ko jabar de yéen da ngeen kon da ngeen a réer yàlla ne undur kayfa darabu laka naka la ñu misaale di la teg ci palaasu ak jibar waaw di la melalkaan woo xam ne war na ko def jomba na nga yow ak ni ma la binde ak li ma def ci yow ngay nekk ab jibar sore ko waaye loolu ñu wax lépp fa dallu dañoo réer rek fa dallu dañoo sànku ba moo tax fa la yastati'una dootuñu am man kattan sabilan ñu tegu ci yoon wu jub ndax ñalla yi la ñu jaar ànd ak iblis dootuñu xam dëgg buur boobu nag ñu koy dendale naan dafa am dendatle wala dafa am doon tabaaraka kawe na waaw koo xam ne buur la boo xam ne kawe na ci lépp ci matuwaay ci yaatuwaayam ci tabeem ga ci yërmandeem ji allazi yi nga xam ne insha su ko sooboon loolu ñu wax naan ab tool nga am ab tool wala malaaka wàcc ci kaw di la indil xaalis su ko sooboon moom buur bi la yónni jaala laka dana la defal xayran lu gën fuuf min zalika loolu ñu lay pour li ñuy bëgg ñu wax ab tool man jannatin bu booba mën naa defal ay tool yoo xam ne tajri dana daw min tahtiha ci biir tool yooyu al anhaar ay dex te doo ci sonn te it wa yaj'alu dana defal la ko ñeel xusuuran xam nga dañu lay fa néeg nii nga xeeb sa néeg yi su ma neexoon defal la pale yoo xam ñëw dax seen néeg yi pale laa lay defal ay xusuuran ay pale ni mu lay xaare ci àjjana bal
waaye ñoom dañoo xamul ne loolu yittelu la yooyu taxul ma indi la ci àdduna bal li fi nekk kazzabu bi saati dem nañu sax ba weddi ne yomal dee dekki amul yomal xiyam amul waaye nañu xam ne weddeeg bañ a weddee am waatad na waajal na liman ka nga xam ne kazzaba weddi na as-saata ne yomal bi saati ne yomal xiyamoon lam laa koy waajalee sairan safara suy takk mu ngi koy xaar iza ra'athum safara soosu bu ñu ci dëgmalee ba nekk jakk ba gis ka lu muy sori sori min makaanin baidin la de safara soosu dañu ko gis ci anam bu sore sore waaye sami'u dañuy del di digg laha ci safara soosu taxayusan na muy gëlgëlee waaw wa safiran muy xaacu di leen xaar waaw ngir tàngaay wa ak dooley safara sa ba bu ñu demee wa ida ulqu minha suñu leen xalabee ci safara makaanan dayiqan ci place bu xat ñu ne fa galij dugal leen fa bu boobaa muqarraniina ju jatang leen takk seeni loxo ba noppi daal di koy aj ci seeni loos ba loxo yi dootul jóg waaw bu boobaa danañu ut wallu ga nag fan lañu koy wute mu ne daaw hunaalika subura ay way ak alkunde dal nanu ak toroxte dal nanu waay torox léegi dootuñu oo yàlla seen yàlla yi dootuñu waaye fu ñu wax ak toroxte ndax xam nañu la nañu doon weddi tey ji ñu ngi koy dunde yàlla nee na laa tadaw jaru ngeen di ut wala di ut wax di yuuxoo ko wala lool tad'u yawma subura ngeen di wax naan torox nañu ak alkunde nañu benn moom kay sax leen di yuuxu rek benn yoon bëgguma ko dama ne da ngeen di sax di yuuxu te du leen jëriñ dara wad'u suburan kasiran waaye alku nañoo torox nañoo waaw sax leen ci te du leen jëriñ dara xul waxal yow Muhammad azalika ndax lii nag yéen ñi doon weddi àlaxira ndax lii mujj gi mujj xayrun moo gën am jannatu alxuldi wala ajjana ja ma leen doon dig ci àdduna ne ku ma jaam ma joxal la te waa ji ña ko doon def mu ñu nga ne lay àjjana ngeen leen di gis yéen nag yéen a ngi safara te yéen a waddoon ndax loolu moo gën te loolu àjjana jooju mooy bi nga xam ne wayda digoon nañu ko ñi nga xam ne almuttaquuna ña doon moytu te ragal seen borom ñooñu day kaanat lahum ba ñu ñëwee yàlla fay na leen jazaan fay goo xam ne dafa mooy jéggi da dayoo ci ay xéewal mooy àjjana waaye it utal na leen kër goo xam ne wa masiran kër goo xam ne it kër gu gën ci kër yi te mooy kër ak noflaay googu mooy àjjana lan la ñu fay fekk lahum ñeel na leen fiiha ca àjjana ma yashaa'una lu ñu soob lu ñu bëgg rek dana leen fekk ci seen kër yi te it xaalidina dañuy sax dàkk ci kër googa kaana ala rabbik loolu nag war yàlla ko warul woon boppam ne waadan ma digoon ko sama jaam yooyu ne kenn ku ne la ma la dikk danaa la ko jox waadan mas'uula yàlla nee na loolu nga xam ne yow digoon naa la ko muy jullit di nga xam waaye yow it la ma la digoon te tëkkoo woon ko mooy àllaaxira mooy mbugal ma kenn ku ne dama di nga ci jot te bés boobu yow ma bés la boo xam ne nahshuruhum danaa leen dajale ñoom ñépp ci benn place wa ma ya'buduna ak ñi nga xam ne doon nañu leen jaamu xërëm yi bi maanaam dina leen indi yéen ñi ma weddi woon ak ñi ngeen waxoon ne ay yàlla lañu ngeen toogu ñoom bu boobaa kenn ku ne xam ndax ñeen yoo doon jaamu yàlla lañu woon wala ay jaam kese lañu woon wa ya'buduna ñi ngeen doon jaamu min dunillahi walis yàlla mi nga xam mooy dëgg bu boobaa fa yaqulu dana wax waaw yéen a antum yéen ñii ndax adlaltum yéen a sànk sama jaam yii ndax dañu ne yéen ay yàlla nga woon ci àdduna ndax yéen a sànk ci sama jaam yii ibaadi haawulaay ñii waaw pour avocat ndax foog tribunal am ndax boo ne yàlla benn yàlla ne ko fi yeneen yàlla bàyyi la fi dégg su muñ rek ba indi leen àllaaxira foog nag pour mu leer yàlla yi lay indi ak ñi leen doon jaamu moo tax mu ne leen waaw yéen waxuma ak yéen ñi doon jaamu déedéet yéen ñu doon jaamu yéen ndax yéen a nungu woon ne ay yàlla ngeen ba réeral sama jaam yi ba jaamuñu ma am hum dallu wala boog ñoom ñoo toppoon seen bànneex rek seen bakken toppoo yoonu ñella wi rek
xaalu yàlla yene subhaanaka yàlla day yooj yàlla tere ñoo jombale nañu la jombale ñu woon ne ñun ñi ay yàlla lañu rus waaw yow yaay buur boo xam ne yow dong nga jaafeeti kaw ñëpp ñoom kay ñoo utoon sa toppoon seen ba kenn jàppa ji yàlla waaye noonu waxuñu leen ne ay yàlla lañu ndax lan maa kaana yanbaxi loolu yellul woon ci ñun mukk an nattaxida ñu jàpp min dunika walis keneen ku dul yow te kon ñoom ñu ngi doon jaamu yàlla li yéem xool sunu borom yow nan nga ute li nga ut def ko yàlla te loola ci boppam moom ci boppam booba yàlla wax loowu ko waaye mu ngi sàbbal yàlla di jaamu yàlla moo tax ñoom ñu ne jëlluwul ci yoon yelluwul jaaduwul ci ñun ñuy jàpp keneen yàlla ku dul yow ñun day ba ñoom ñu jàppoon yàlla waaye ñun yaa doon sunu borom waaw ñu jàpp min dunika min awliya ñoo xam ne keneen ñuy jaam ku dul yow kon leer na kon ñi ñu doon jaamu weddi nañu léegi mu des ñeneen ñi waaye yàlla yi ba tey teg ci ne walakin mataatahum ñoom dañoo topp seen ba yàpp ñu yàlla leer lan yow da nga leen a xéewal ay xéewal wa abaahum ak seeni baay waaw ñu bew loolu rek la da nga leen a xéewal yu bare ñoo seen baay waaw ñu xatta na saw zikra si xéewal yooyu si la ñu jaar ba fàtte la ba mënuñu déglu ku leen di waar di leen gindi te mooy Muhammad salaas moo leen doon waaw ak alxuraan yi lépp ñu bàyyi ko ginnaaw ngir xéewal taraangu yi àdduna yi leen defal wa kaanu qawman ñu nekkoon nit ñoo xam ne buuraa ñu alku ndax alku nde mënu la paase ki la teral jox la li mu la jox lépp di la xonte li dundal nga wàcc ko fa ñu ut beneen buur bu dul kenn nee na mu ne moo tax yàlla yooyu ne ñii day nit dañoo xam ne dañoo alku rek réer faqad kazzabukum gars yi day nee na ñoo weddi nañu ñoom ñi doon ñi ngeen ñoo xam ne yàlla ñi day nee nañu fenn loo nañu leen nee leen ñoom waxuñu leen ay yàlla lañu bi ma taxuluuna ci li nga doon wax lépp ay fen la ñoom wan nañu ne yéen a topp seen bopp fa ma yastatiuuna yàlla nee na ñooñu ñëpp mënuñu am kattan pour ba layal seen bopp ci leen waaw layal ga nag mooy fexe ba li fi ñu leen li leen yàlla tëkkoo woon ñu gis ko mooy safara moo tax fa la yastatiuuna du ñu am kattan mukk fegal seen bopp safara si fi ñu jëm sarfan waaw wala darran wala nasran wala ku leen di mën a xettali ndax xam nañu ne ki ñi doon jàmm dugal nañu leen kaso boo xam ne du ñu fa yéen ndax mënuñoo layal seen bopp fan la ñu nekk naan yéen a ñu yóbbu yéen a ñu yóbbee lii rek yàlla ne na bu boobaa nag amul maa ngi xaar ndax di ngeen mën a xettali seen bopp wala ku leen di dimbali wa man yazlim képp koo xam ne bokkaale nga yàlla minkum ci yéen nuziqu bu ëllëgee danaa ko musal azaban mbugal moo xam ne kabiran bu taratarta bu sa tartarta da ci sàq wa ma arsalna yónniwuma qablaka lu jiitu min al mursalina ci yonente yi la jiitu yépp illa lu dul ne innahum la yakuluna dañu wax ne ñu ngi doon wax naan boo doon yonente doo lekk ànd ak ñoom ci marché yi mais mu ne yàlla di wax ne mooy pourtant yonente yi ma yónni yëpp dañuy lekk di ànd ak seen nit la yakuluna taama ay nit lañu wa yamshuuna fil aswaaqi te daan nañu dem ci marché di jëndal seen njaboot waaw kon lii du xas dañu la bëgg xas waaye doo xas nee na que yonent mu sa yónni jaar na ci wa ja'alnaa def naa it ba'dakum len nat ci yéen di ba'din fitna waaye yëpp du dara lu dul natt ñi ma yónni nattu la ki ma yónni ci ñoom it natt damay seet ndax ki ma yónni dana jotoon waaye yow mi ñu yónni ab yonent ci yow ndax di nga gëm topp waaw di seet sunu borom moom leen a ñaar yi moom la yéen ñëpp ay jaamam ngeen tànn na ñi yónni leen ci aw xeet seen xeet di seet ndax kenn ku ne di nga jotal li mu bëgg wala de di nga def li mu bëgg ak li mu santaane atasbiruuna man it ndax di ngeen muñ it ci leen li nga xam ne mooy ngeen déglu lépp loo xam ne teg na leen ko ngeen déglu ko bi maanaam ki yónni ndax dina muñ ci jotal ko waaye yow it ndax di nga muñ ci ñàkk a topp yooyu te toppe wala bañ a def leneen lu safaanoo nga muñ ci loolu lépp ak muñ wa kaana nekk na rabbuka basiran yàlla nee na ku tegu ci yoon wi ma bëgg te def samay santaane maa ngi ne jàkk ci yow dara upp ma ci jaam sama jaam
wa qaala wax na lazina ñi nga xam ne la yarjuuna liqaana am na ñoo xam ne nag ragaluñu wala bàyyuñu xel ne bés a ngi ñëw ci bés yi danañu dajeeg seen borom ba am tiitaange waaw ndax poyetum àdduna bi maanaam ndax gëmoo ne àllaaxira am na kon doo am tiitaange mukk ne wala boo ngay bàyyi xel ne di nga dajeeg sa borom ndax weddi ko lawla unzila alayna almalayka noonu li waroon ci ku yàlla yónni ci ñun malaaka wàcci ba noppi di da ñu gis ka aw nara rabbana wala boog ñu gis sunu borom ne jàkk ne maa yónni diw ñaar yooyu daal la ñuy mën a kon nangu ne kon ab yonente nga Muhammad imma malaaka di sax ñëw di la dëggal wala boog nga wannu yàlla mi la yónni mu wax ne moo yónni Muhammad yàlla nee na laqad istakbaru lii rek ak rëy rek moo leen jàpp ba ñu lay proposé lii waaw fii anfusihim wa ataw ñu bew otuwan bew goo xam ne kabiran jéggi na dayo ndax ku day ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ni ñu ko xamee fi mu jaar ak ñoom ci dëggu fi mu jaar ak ci wóor ak jub bu demee ba ne yàlla ko yónni waroon nañoo xam ne du sosolul yàlla waaye yow ma bés bi nga xam ne ñu ngi naan séew naan malaaka ñëw déggal di la dëggal waaye yàgg dinañu gis malaaka de waaye fa ñuy gisee malaaka ndax dina leen neex yow ma bés bi nga xam ne yaraw na danañu gis almalaaikata malaaka yi te malaaka yi mooy malaaka yi buggalaate dong la ñu gis waaye malaaka yi la duñu gis bu boobaa nag la bushra keroog du ngeen kontaan de keroog du ngeen yow ma is du ngeen kontaan wala du kontaan lil mujrimina bés booba la bushra ak mbégte ñeelul yow ma isin lil mujrimina ñama weddi woon ndax malaaka yi ñu gis mooy malaaka yi leen di jatang di leen gëtën yóbbu leen safara kon yooyu malaaka duñ jëme wa yaquluuna booba di wax leen ñoom malaaka ya ngi leen xijran mahjura yéen kay yéen de araam na ci yéen ngeen am mbégte araam na ci yéen ngeen am noflaay ndax noflaay li leen ko waroon a jox andiwu leen ko àllaaxira ndax weddi nga ngeen weddoon seen borom yàlla nee na wa qadimna ñu dajale ila ma amilu min amalin dajale li ñu dajale defoon lépp ci lu baax ci àdduna yàlla dem ne buur maa ne moo ne buur boo xam ne du ma tooñ sama jaam lu mu def ci lu baax danaa ko dajale indil ko ki ma gëm ak ki ma gëmul waaye bi ki nga gëm ak ki gëmul nag dañ seen bi maanaam ay seeni mbir lu muy baax dañuy uute bu dee moom ku gëmul àllaaxira moom du ko jariñ dara waaw moo tax mu ne wa qadimna ila ma amilu ma daal di jublu ci la ñu jëfoon min amalin lu mu néew ca sa la ñu daan def ci lu baax ci ay jàmm ci àdduna lépp ma dajale ko bu boobaa ndax yàlla loola da nga leen koy fay day indi koy xéewal wala safaan nga mu ne fa ja'alnaahu sa jëf yooyu yëpp ma dajale ko def ko habaan muy pënd muy poussière mansuuran bu ñuy wasaare mel ni bu ngelaw ñëwee rek ni nga pënd rek mu jëm mu ne leen gaa yi ne gis nga ñu naan waaw gaa yi li tax mu ne lii day mooy seen jëf yu baax ya fayoon naa leen ko ci àdduna waaye pour wan leen sama maandute pour wan leen ne lii ngeen di def ku àndul ak ngëm yàlla amalu leen alaxira lii mooy sooy ngeen waaw mu jëri ko mu dem du ngeen fi am dara fii àdduna alaxira bu doon waa ñi ko gëm nag nee na ma dajal leen ko muy ton ñu pesé la ko ci bàkkaar seen balance ya muy aw yiw ñële nag boo boobaa du ñu am dara moo tax bu ñu demee rek noonu lay def ñu ne acca comme amu leen fii lu baax dem leen safara ashaabul jannati ñi nga xam ne nag gëmoon nañu ba ma digoon leen àjjana yow ma isin bés booba xayrun moo gën mustaqarran ci la fa ñu jëm fa ñuy saxe dàkk ci seen kër ya ci kër yi nga xam ne mooy kër ak sa naafiq yi wala yéefar yi te it wa aqsanu baqiila mooy place boo xam ne it place ba ñu leen jëmee ca ña nga xam ne mooy kër ak noflaay ga ahsanu maqila mooy kër ga nga xam ne noflaay rek nga ci am doo ci am benn coono ndox doo fa sonn ci ngir lekk doo fa sonn ngir ut wërsëg doo fa sonn ngir dara lépp yàlla da la koy tàggat jàppandal la yow waaye yow ma bés boobu tashaqqahu samaawu am na bés bi nga xam ne buy àdduna jeex ñu xar asamaan si bil ghamami pàcc par pàcc ci niir yi ngir lan ngir ne xam ne asamaan la nga xa taxoon ma def ko fi mission jéena
ndax mbindeef yi muy nit ak jinne yi ma nekkoon ci kaw suuf jóge nañu fi ñu nga jëm àllaaxira waaye léegi comme amatul solo pour mu des fi moo tax bu boobaa nag lan malaaka yi nga nekkoon ci asamaan si dama leen fay jële moo tax mu ne munazzilu danaa wàcc al malaayikatu malaaka ya tanzilan ñépp ñu wàcce ci bés boobu pour ñoo fay nekk nag ñëpp ci place ba nga xam ne pour ñëpp xam ne nag buur bi la ma waxoon dina yow bi ma moo ne woon bu àllaaxira taxawee amul benn mbindeef boo xam ne pàkk bi ma ñëw dina ñun ñëpp taxu sama kanam waaw nit ñi ci kanam waaw su ko defee jinne yi seen ginnaaw malaaka yi seen ginnaaw ñetti mbindeef yi ñooy taxaw ñëpp xam ne buur bii li ma waxoon a ngi nii bés bii tey moo tax ñoom yow ma waaw boobu nag muy bés boobu nag mu ne bu ma wàccee ñëpp taxaw mu ne al mulku yawma izin nguur buur ani ñu daan wax di buur kenn du selaw mu ne al mulku nguur dëgg nguur ga dëgg te bu kay buur yawma izin al xaq te mooy kan mooy lir rahmaani kenn du fa sëqa naan man sama limaam maa ko moom booba rahmaan borom yërmande ji moom bi ngi doon naan kan mooy rahmaan bi ñu doon laaj yonent Yàlla Muhammad mu ne leen bés baa ngi borom rahmaan a ngi nii wa kaana yawman alal kaafiriin bés la bu tiis boo xam ne bu métti ci yéefar yi waaye yawman alal kaafiriina asira dana jafe ndax xam nañu ne gàcc am na ndax la ñu doon weddi am na mooy safara lañ jëm wa yawma bés boobu yauddu dana mat azalimu ko weddi woon azalimu ko doon bokkale yàlla lu muy wadd ala yadayhi day wàcc mattay baaraamam di wiccaxu ngir rëccu waaye ndax rëccu ga ak matta ga muy bàcce ndax dina ko jariñ déedéet lu ma coy tof mu naan yaqulu mu nga naan ay ya laytani ay yàllante koon ittaxastu jàppana ma rasuli ànd ak yonente bi sabilan ma bokk ak moom aw yoon ay waaye ndëkkate man Muhammad li mu doon ak mooy dëgg yaa waylatana ay tor alkunde dal ma na yaa waylatana ak alkunde dal na ma laytani yàllante koon lam attaxis jàpp ma fulaanan diw xalina ab xarit ndekete diw lii mu ma doon yóbbu lii moomu yóbbi lii ndax ndekete yoo gëmoon na neen di ma ci sóob ma ànd ak moom ci loolu laqad adallani sànk na ma waaw mine zikri ba alxuraan di ma waar mu na ma alxuraan bii du dara ndekete yoo dama sànku na sànk ma waaw ndax lii kebatu gi ak réccu gi ndax dina jariñ kooko ak ab xaritam déedéet waaw mu ne laqad adallani min zikri baada is jaani ginnaaw ba alxuraan ñëwee Muhammad di ma ci war guddeeg bëccëg ndekete diw mooma de moom gëmloo ma leneen lu dul lu ak neen ndekete wa kaana seytaanu te seytaan nekkoon na lil insaani ñeel doomu aadama xazulaan te ndax doomu aadama su toppee ba kenam ba toppa nekk moo ko rëy comme xaritam bi tey waaye seen bakken la seytaan di ma leen ci waaye seytaane ba mu leen ne ba ñu am matoo ba weddi seytaan dafa ñëw moo tax yàlla nee na seytaane boo demee ba def lu mu bëgg mooy weddi dafa la na fa ñugg su demee ba nga xam ne yaa ngi rëccu wala fa ngay rëccoo mu daal di wàcce moo tax mu ne wa kaana seytaanu li insaani xazula dana la nax ba dugal la ci lu neexul yàlla weddi yàlla ba noppi boo demee bu ñu jëy na xazulan mu bàyyi la fa dem yoonam ne la perte na ànd ak moom perte waaye boo ko ñëwee perte xazula mooy keroog dana la bàyyi du la fekkee ci sab jataay ak yàlla ndax dootu ko man wa qaala rasulu waaye ndaw li nga xam ne yàlla yónni ko yaa rabbi yow sama borom inna qawmi na nga xam ne yàlla sama nit ñi nga xam ne yaa mu yónni ci ñoom ittaxadu jàppe nañu hada alquran ji nga xam dëkkee naan dine waar mahjura saa mu waaree rek ba jeexal rek ñu bàyyi ko kenn doo gis ku ko gëm wala ñu koy topp waaw waaye wa kadalika yàlla nee na lii du lu bees ci yow sama diggante yow wala adduna lii am na ñu li ci jiitu wa kadalika noonu jaal naa daa def li kulli nabiyin yonent bu ne si li ñi la jiitu addu woon am nañu noonu yoo xam ne minal mujrimina ci kàccoor yi ñuy weddi bañ a jëfe alquran wala ñu jëfe seen téere yonent yooyu kon du lu bees yow nag nu saxal ci woote gi rek la ca des nag ñu gëm ak ñàkk gëm du loolu du bu ko def muy fitna ci yow ndax ka gëm boppam la ka gëmul it boppam
wa kafa bi rabbika na nga doyloo sa boroom boo xam ne aadiyan waaw haadiyan mooy gi lay gind di la teg ci yoon wi nga xam ne moom la tracé nga jaar ci loolu doyloo rek wa nasiran doyloo ko it ne mooy ndar lay mooy sa ndimbal jamono joo jaxee dana taxaw wa qaala allazina kafaru ñi weddi nag ñu ngay wax ne lawla nuzila alayhi ba rek ci seen a weddi ga rek Muhammad mi daal li mu ñu bëggoon daal moom ñu wàcc ci moom alquran joo xam ne jumlatan wahidatan benn yoon lay wax benn tiir rek ñu wàcc dog waaye Muhammad day ñëw ne aaya sàngam wala saar sàngam wàcc na rek mu ne lu dar dem si yoon bu ñu demaatee leneen wàcc ana yow bu ki la yónni man lay yónni benn yoon rek li mu bëgg lépp jox la ko waaw loolu la ñu wax ci seen gis-gis ni ñu téere yu jëkk yi wàcce yàlla nee na kazalika nii ma ko wàccee noonu la war a wàccee ndax lii du dara lu dul moo gën ci yow te moo gën ci ñoom waaye xamuñu kazalika wàcc alxuraan ji ma wàcce ci par étape par étape defuma ko lu dul li nu sabbita bihi ngir saxal fu adaka sa xel dal ndax bu fekkoon dama ko wàcce ni ma ko wàcce alxuraan ni mu diisee lépp dama pour yow dina diis ci yow dina diis ci ñi ngi koy wax kon nag par étape par étape ay par wala bokk ci wàllu saar yi nekk saar yu gàtta yi ñu wàccandoo loolu lépp defe naa ko pour dalal sa xel ak nofal la moo tax waratalnaahu ba ñu koy jàng di ko jibril di ko jàng di la ko tee tartiilan waaw ndànk tuuti tuuti la ñu ko doon def ba alxuraan mat lépp nekk ci dënn ma def ko ci sab dënn waaye jullit yi it daan ko taataan ba def ko ci seen ab dënn wala yaatuunaka mënuñoo dem alxuraan ji ñu weddi du ñu dem a dem ba indil lu mel ni bi masalin ci loo mel ni li nekk ci alxuraan ci digle ak ci santaane wala mënuñoo indi lenn loo xam ne day neenal alxuraan dëgg la goo xam ne fii ba àdduna tukki day sax jig dëgg la nu nekk def nañu ko nag pour weddi ko waaye nag la yaatuuna bi masalin du ñu mën a indil mukk lu neenal alxuraan wala boog loo xam ne pexe yi andi illa jiinaaka bil xaq lu dul lu ñu indi man ma indi la dëgg koo xam ne mooy fekk loola nga xam ne ay la ñuy indi tam la ñuy indi neen lay doon waaye it wa ahsanu tafsira alxuraan mooy téere boo xam ne wala mooy wax joo xam ne day leeral lépp li nga xam ne soxla ngeen ko ci anam boo xam ne doo ko ci gis bi beneen téere wala beneen wax ndax waxi sunu borom la deg allazina ñi nga xam ne nag yuxsharuuna bu ëllëgee malaaka yi danañu leen jiital yóbbu leen ci seen kër géem ala wujuhi ci seen kër waaw ngir toroxal leen mu ñëw di leen watat di leen diri fu ñu jëm ila jahannama jëm ci seen kër ak safara ga ulaayka ñooñu day sharru makaanan ñoo yées ci ku am kër googu kër moo yées ci kër yi te mooy safara wa adallu sabilan te yoon wa ñu jaaroon ca ba tax ñu jëm fii tey mooy yées ci yoon yi ndax yoonu iblis mooy yoonu safara yoonu topp seen bakken topp li anam bu ñu mën a demee mooy yoon mooy la nga xam ne moom la yàlla traçoon jox ko yonent bi salaa salaam nga bàyyi ko fi ut yoon waneen wudul woowo nee na ko kër ga nga jëm de mooy yées ci kër yi waaye yoon wa nga jaar ba ëgsi fa yit mooy yées walaqad aataynaa joxoon naa Muusa yonent yàlla Muusa alkitaaba téer tawraat wa ja'alnaa def naa maa ànd ak moom axaahu ma daal di koy dooleel ànd ak moom mbokkam ma doomu ndeyam ja Haarun waziran muy ndaar layam fa qul naa ba ma leen waxee ne dem leen izhaba dem leen ilal qawmi jëm ci seen nit ñi nga xam ne maa leen yónne te Firaw jiite leen allazina ñoo xam ne kazzabu dañu weddi bi ayatina ci samay at ba ñu weddee nan laa jëfalante ak ñoom fa dammarnaahum dama leen alak ñoom ñépp tadmiran alkonde goo xam ne masuma ko alak benn waaw mooy labal leen ñoom ñépp ci géej waaye fàttalikul it wa qawmu nuuhin te lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lépp pour xelum dal ndax li mu coono yi mu daj ci màkk rek moo tax mu koy dem mu ne li coono yi nga daj say mbokk daj nañu ko ñii la jiitoon ci yonent te beneen bi mooy lan qawmu nuuhin maa ngi lay fàttali qawmu nuuh lamma kazzabu rasul ba ñu demee ba weddi seen yonent wala seen yonent yu yónni ci ñoom lu aghraqnaahum dama leen a labal ñoom nit wa ja'alnaahum defal naa leen li naasi ma def leen ginnaaw ba ma leen labalee alak leen
linaasi ayatan muy kéemaan ku ñëwaat ginnaaw ga ñu naan ñi weddi woon yonent bi de yàlla da leen alak ci géej di nga ci bàyyi xel kon bu yonent ñëwee doo ko weddi ñooñu ñëpp nag ñooñu ma alak wa atan na waajal naa leen ci àllaaxira ñooñu mooy ñan mu ne li zaalimiina ña weddi woon azaban mbugal moo xam ne aliman bu méttee métti wa aadan kaay ma nettaliwaat giir goo xam ne moom la ñu giir a aat ba ma yónnee ci seen mbokk mooma di Hóot wa samuud ak giir ak samuud te ma yónni woon yonte saalixan ci ñoom wa ashaabu rassi ak boroom ña nga xam ne ña dëkkoon teen ba te mooy Shuaybu kaay ñoo ñëpp wa qurunan ak ñeneen yeneen ay siècle ñoo xam ne yonente yónni naa ko ci ñoom bayna zalika kasiran bari nañu lool wa kullan ñoom ñëpp ku ci nekk darabna lahu amsala dama yónni yonent mu leeral leen jox leen ay misaal pour ku weddi lan mooy sa kër lan la jural ku gëm lan moo lay jural lépp defal naa leen ko pour mu leer seen wa waaye wa kullan ñoom ñëpp ba ñu weddee tabar na alak na tadbiran alak naa leen alkunde goo xam ne kenn ku ne bi maanaam mbugal ma nga xam ne moo dëppook na nga weddee sama yonent rek laal alak ndax yi ñëm yëpp yamuñu kenn ku ne ñii ngelaw la leen alak ñii xar suuf ñii géej la leen waaw ñii lakkale leen wala qad ataw ala alqaryati ñoom ñii nee na yàlla digoon na tëkku woon na ci ñi nga xam ne ñooy yéefari mag te ñi nga xam ne am tëret tawoon na matara saw yi wàcc woon na ci ñoom taw boo xam ne mbugal la moo xam ne dafa jéggi dayo mooy keroog ba muy alak wàllu Luut mu ne leen xanaa xamu leen ne fii ngeen ne am na ñoo xam ne ba ñu ma weddee di def seen mbon ga ay xeer laa taw ci ñoom ginnaaw ba ma leen alagee afalam yakunu ndax ñoom nekkuñu woon yaraw naha di gis loolu lépp ci seen tukki ya ñu naan ba ñu rombee ñu ne fii day nitu Lóot fii la ñu nekkoon fii la ñu nekkoon loolu lépp gis ngeen ko mu war loon waar kon waroon naa doy ngeen gëm Muhammad mii bal kaanu la yarjuna waaye nag loolu lépp ànd ak lu ñu leen di tëkkoo di leen weddi di leen nettali la yàlla doon alagee nit ñu jëkk ya taxul ñu ragal kaanu la yarjuna waaw nushura ñuy xalaat bay ragal ak dekki ëllëg naan mbugal ma déedéet ñëw nag wa iza raaw saa yu ñu la mas a gis ne day jàkk ci yow in yettaxidunaka lu jul dañu naan waaye dof baa ngi de waaw jibar baa ngi in yettaxidunaka du ñu la jàppi loolu illa huzuwan dañu naan waa ji da waa ji dof baa ngi nii de jibar baa ngi nii waaw pour ñaawal la rek hada alladi ndax du kii moo doon asa nga xam ne baxasa yónni allahu yàlla rasula ndax ku mel nii ndax kii la yàlla yónni di ko def ab yónent ngir xeeb ko yàlla ne in kaada la yudilluna kii daal bu ñu ko toppoon dañuy sànk rek ndax suñu yàlla yi mooy dëgg kon bu ñu ko toppee nag daan ba bàyyi suñu yàlla yi topp ko mooy danoo sànku la yudilluna an alihatina li mu bëgg bàyyi loolu su yàlla jaamu yàllam te loolu du mooy suñu yàlla yi mooy dëgg mbox suñu maam yi nekkoon ak maamaat yi ay waay lawla an sabarna kon li war nun nanu muñ rek lu mu nu Muhammad tëkkoo nañu muñ jaamu suñu yàlla yi sax ci law an la sabarna alayha waaw waaye nag yàlla nee na baax na yéen a ngi naagu defee ne seen yàlla yi dina leen jariñ dara ba tax lii Muhammad di wax du ngeen ko dégg wa sawfa yaalamuuna xal seet nañoo xam xiina yaraw na ba ñuy gisi al azab ba mbugal ma leen di jural bi maanaam ba leen di ba ñuy gisi ba leen yàllay xaaroo ci weddi ñu weddi ci alaxira bu boobaa danañu xam ndax man adallu sabila ndax Muhammad mii moo nekkoon ci dëgg wala ñoom man adallu sabila kan moo nekkul woon ci yoon wu jub nekkoon ci ñella yi ñoom la wala Muhammad arayta ndax gis nga man ittaxasa ilaahu yéen seen yàlla lii ngeen jàpp yàlla jàppaloon lu topp seen bànneex ilaaha wa topp seen bànneex rek waaw ndax lu yomb ndax xam ne ne yàlla yi du ñu leen digal du ñu leen tere waaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag day digle di tere ndax kon yéen seen bakken rek ngeen topp koon afa anta takunu alayhi wakila waaye nag yow Muhammad li ma la yónni dama ne la nga jotoo rek gëm gaag ñàkk gëm war togg muy coono ci yow
waaw ndax defuma la nga leen di ngay dem ci ñoom di leen forcer wala boog ngay wattu seeni mbir di leen topp ba pour ñu topp seen bànneex yi nga xam ne moom la ñu gëm waaw dama la yónni daal nga jotal te ànd ak ñi nga gëm topp saw yoon bàyyi leen ak seen yoon am taxsabu anna aksarahum yasmauna da ngaa foog ne ñii di ñëw dinañu bari bi maanaam booy waar dina bari ñëpp di la ñëw di la déglu waaye nañu la dégloo ndax topp la déedéet taxsabu anna aksarahum yasmauna du ñu dégg mën nañoo nekk rek di la xulli ak seen noppee waaye du ñu déglu ko mooy déglu koo xam ne pour jariñu wala boog aw yaqiloo nañu am xelluk ne Muhammad mii di mu wax di dëgg la lii moo xam ne yaanu na déedéet in hum illa kal anami ndax ñoom ba ñu lay déglu dama naan ñoo bàyyi ma yu toogoon di la déglu rek ndax bàyyi ma boo demoon di ko waar muy nag mi muy béy wi muy xar wi di nga wax ba sonn du ko déglu kon ñoom itam ba ñu ñëwee di la déglu noonu la ñu mel ndax dégluwuñu seen nopp pour xol ja taataan déedéet waaye dañu la déglu pour ñaawal la moo tax yàlla nee na hum illa kal anam ñoo bàyyi ma yem waxuma sax ba tey bal hum adallu sabila bàyyi ma yi sax ñoo leen tane ndax bàyyi ma la ñu mel la leen yàlla bind ñu nga ca amuñu xel boo demee yow nag yàlla bind la jox lam xel jëlli bi yonent mu jëlub téere di waar nga mel ni miir ba dégloo ko kon yaa bàyyi ma yem wala bàyyi ba tane la alam tara ndax xooluloo wala gisuloo ila rabbika nga jëm ci sa borom kayfa maddazal te misaal la muy wane ne sunu borom xarlam du jombale dara pour misaal doomu aadama jox ko misaal mu gën a gàtt pour rek jox ko xelam pour mu mën a xam li lay dëgg mu ne kaay ma misaal la jant bi bu fenkee la muy fenk rek bu fenkee rek da ngay gis lépp day am takkandeer ker dem jëm sow bi maanaam jant bi bu fenkee ker day dellu da ngay gis yàlla tàllal ker waaw nga gis ker gi di dem jant bi jóg waaye ker gi di wàññiku lu mu gën a jóg rek ker gi di wàññiku moo tax mu ne ba nga xanaa xool la kaay ma woon la nga xool takkandeeru ker law sha su fekkoon na soob na ko moom ci kattanam la jaalaw saakinan ker du bouger bi maanaam jant bi mën naa dem ba fa so ker na mu meloon lay mel bi mel ni lépp nekk ker waaye dafa ko fenn rek lay nekk ker bu demee ba so ndax buy dem di yéeg da ngay gis sa ker sa takkandeer day wàññiku ba mu nekkee ci digg asamaan si dootu am ker ndax yow yaa dew ci digg bëccëg bi ku ko seetlu boo nekk ci midi da ngay xëy ne yow dootu am takkandeer moo tax ngay dem muy dem di jéng nag sa ker di génn ba waxtu yooyu nga xam ñu naan tasbaar tàkkusaan ba timis moo tax ñu naan olof daal waxkat yi naan kuy jaaykatab ker kuy jaay ker ba jant so boo sa marché si lamba sa marché si lamba ndax yàlla subhanahu wa taala day wane ne yow lu ñàkk xel mu ne xoolal ci jant bi bu fenkee yow sa jëmm da ngay gis takkandeer di daw mu koy wàññi di ko wàññi ba yàgg mu ëlbatikuwaat moom ci boppam muy sooy sa ker di dem ci sow ci nu mu dëti ci penku bi nga dem ba dootoo gis ker mu ne su ma neexoon nag ker gi dafay nekk rek bi maanaam du yëngu ba jant bi sooy rek ba lu fi ne noonu lay dégg waaye loolu dama lay wax ne lu nekk dafay nekk ba yàgg jeex kon yow mii da nga fi nekk ba yàgg jeex waaw sunu borom kon wan nanu ne doomu aadama bu amoon xel li ci ñaar mu ngi lay jàngal ay waxtu ndax bu jant bi nee na bu jant bi fenk rek xamal ne suba passé na wala déet bu demee ba midi nga ne foofu fépp suba la fi ngay suba booy fay la waaye boo demee bi midi nga xam ne jant bi génn na tuuti rek mën a tisbaar nga dox tuuti ba mu ne la ker gi dëppoo naag tolloog digg genn wàll sa niw ñu ne la tàkkusaan gi dugg ba tàkkusaan nga dem ba sa ker tolloog yow nga ne xam ne jant bi tàkkusaan a ngi jeex ci axiru tàkkusaan waaye tibis a ngi dugg ba ni mu jeexee tibis mu ne ñu tuñ mu ne tibis ak géewe daal dugg mu ne yàlla nag sa boo amoon am xel waxtu wii ci digg bëccëg na mu fenkee ba ni mu sowee xamal ne mu ngi lay avertir ne nii ngay jeexee bi yaa ngi dox da ngay jeex wala déet
kon bàyyil xel mu ne bu amoon xel di nga xam ne man misaal yi ma lay jox pour yow la pour li gën a daw boo mënul dégg it ci waaraate ci lu ñu la waaye sa bët bi war ngaa gis ne lii war nga am xel ne yow mii nii jant bi te jant bi sox di dem sox di feeñ day xëy dootul sox du fenk comme dootul fenk nag yow it noonu ngay sowee da ngay jékki-jékki fenk dootoo sox booy sowaat mooy lan mooy àllaaxira ngay sowee yàlla jalaaluhu malikal mulk sunu boroom yàlla nee na moo tax mu ne su ma neexoon jaal na ash-shams ker gi ma def ko mu téye muy preuve ci wan ne yow mii ker gii li mu nekk fii mu nekk ci boppam moom dong la daka naan ñukk téye ko fa mu téye jant bi tuddee mu dem ak yoonam waaye su ma xabatnaahu maa téye ker muy tàllalu ilay na jëm ci noonu qabdan yasiran ndànk doo gis mënoo dem ba gis ker na muy bouger wala déet te pourtant jant baa ngi dem te doo gis waaye da ngay gis rek doo mën a gis naan ker gii mu ngi dem te ndax lan ndax doo fa mën a am jot goo xam ne moom ngay contrôler loolu ndax sa kaddu wala sam xel mu ngi ci leneen lu loolu waaye ci pourtant loolu la waroon pour nga xam ne rek say mbir nii lay dem ba jeex te doo yëg wa huwa allazi mooy buur boo xam ne nag jaal def lakum ñeen leen al-layla lépp ci te mooy jant boobu mu ne boo bàyyee xel ci loola na nga xam ne mooy indi guddi ak bëccëg